dox rek mënoo ñëw ci kër gi ba fekk leen fi ak naaj bu tàng bi man de yërëm naa leen ay baax ma daal. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن رمضان يا رمضان شهر جود وغفران رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن رمضان يا رمضان شهر جود kéro biñu football yaa ngi koy fàttaliku sa kër yim boy waaw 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 gis nga suñu bal bi kéro sa bii boobu nga dugaloon waaw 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 bu ko dugalee gisoo dama laa door bu xëlum la suus ah grawal bal na la bal na ñamoon nga kéro bal na la bal na ñoom moom ñamoon naa la bal na la bal na waa timit des na beneen tooñ bal tooñ dama laa tooñaat kañ nga ma kéro suñ guddi gu metti ga rek ba ma jàppee sa tànk yii ne koketu mbaam dama ko wéeq rek ba ma génnee càkkar ga moom keroog dama laa génnee càkkar gi ci guddi gi te xaw ma foofu fanaan xam nga si wéeru koor lay nekk waaw garaawal bal naa la waaye yow tamit bal ma keroog ba ndimee di dàqi koor waaw ba ñu damee waaw dama laa sàcc te yëgoogo ah loolu moom yëguma ko dama rey benn jël ñaar ah damaa rey benn jël ñaar kon keroog ba ma la xëlëmee xëlëm yaa metti moo tax nga def loolu moo tax nga yow tamit bal na loolu de moom bal na waaw bal naa la yow sama xarit nga ay xamul yi nag waaw indi suñ kër yim bañ waaw buñ demee après ñu génnee yàq bi. رمضان يا نفحة الرحمن رمضان يا رمضان yow mu naa baadoola loolu moom xel la moom tey sa xel mi daa rafet boo foree xaalis wala ñu wax ñu may la ko da nga koy dénc waa léegi ana xaalis bi mi ngi denc naa mi ngi joxe ko moo ko moom denc naa ko maa ko for maa ko for waaye bay ñu wuñu loolu wuñu loolu waaw xam nga meeru koor fekk fa ñu dëkk yi saa bàyyi nee na ak njëggal la léegi dañoo bëggoon nga bàyyi ñu yàq ndax waaw wax na dëgg yim bay sa yim bay waaw sama rakk ji yiw la wax na dëgg tey moom xel mu rafet la ma jox waaw waaw ndax man mii nii xam naa ni lakkal naa la te moom mii toñ naa ko moom it toñ na ma waaye ñun ñaar moom baalonte nañ sax ba pare yow fii lañ bëgg a baalu tey ndax sonal nañ la trop saa yu baañ te yow moom bu baax nga wax dëgg yàlla yow mii buñ la amul woon ndax cee bi neex yi nga toog fii moom duñ jugee dëkk ba de ñëw réewu tax tey yaa ñu fi tee bañ jot a xam réewu tax astour waaw waaw looloo tax waaw baal ñu àq nag woo koo dara baal ñu àq saa yu baañ baal ñu àq waay dama leen a baal àq na seen dox da ngeen koy bàyyi ba grand loolu mën waay loolu bëri mën a waay dañ koy bàyyi dañ koy bàyyi bu fekkee mën ngeen koo bàyyi rek comme baal na
bal nga ñap walé xamu ñuy dem té mom dañuy takku koor wax xam na ñuy dem yek ci kaw fofu ñu yéggal mais bañu sentu wër bañu sentu wër wa fofu ñu yéggal fofu ñu wara dem légui xam nga biiru bay ma jël lal du gi wa jël lal du ma xaar ma jël lal wala est ce do jël lal du gi sax yow wa bay ma wa jël lal du bay wa yi bañ ah ñi bañ day ci bi mom la na ki ré ci bañ do wul dem do wul dem sax biiru mais ba do la biir indi lal du gaaw dem ba ñi dem légui ñi dem ba sa yi ma ñi dem كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول دائما يحمي البشائر كلنا يرجو القبول أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي رمضان Yeah, I'm
Ramadan.